mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ngi fii nii ci Touba Forli ci suñu mbokku taalibe yi xewle tey jii si bisub 31 benn màggal soxna Maam Jaara kon xam naa lu ñuy def mooy bàyyi leen ñoom ñu expliquer seen programme waxtaan daal bés bi nu mu jàppande macha allah bisimilah sëñ sang ñu ngi lay siyaar. yaa ngi am tawfeex bu baax. sant nañ bu baax waaw ñun de tey dañoo ñëwoon di la laaj maanaam nan la programme lii ak idée yi fan la jógee ak lan moo taxan ngeen jàpp di bis bi daal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di bëggee bu baax a baax di sant ñëpp nag ndax bis bi kawe na suñu njort lool kawe na suñu njort trop waaw bis bi nag mu ngi bàyyeekoo woon si suñu waajur yi. si suñu waajur yi ñoo ko tàmbale woon lu yàgg lool ëpp na 30 ans bokk na si bis sant yi njëkk si Italie daanaka yi ñuy def moom moo nekkoon sant Serigne Saliou ñi dem ba yokk si Soxna Jaara mu nekk sant Serigne Saliou ak Soxna Jaara ndax suñu mbokk jigéen ñi dañ leen see dugaloon ñoom it moom moo taxoon waaw waaye daal bis bi moom lu ñu yàgg di taxawee la dem nag ba suñu bàyyi ko si suñu loxo yi ñun ñii ñi koy organiser ba suñu jëwriñ jii nii di Bilal Fall moom moo ñu tette daanaka si liggéey bi moo ñu si tette bu baax a baax si wàllum saal beeg yooyu noonu ba bis bi demee nii jàpp nañ ni nag ñun comme que ñun mënewuñ wax ju bari daal mënewuñ wax ju bëree bari moom moo tax dañuy xool nu mu gën a gàttee rek te rafet ñu defee ko noonu bis bi nag waaw mu ngi nii ñu ngi si dagaan ñëpp di si woo ñëpp waaw nekk na bis bu yàgg di am te bëgg nañ tamit di ko continuer di ko amal bu soobee bu neexee ku tedd ki daal waaw ñi ngi invité suñu mbokkutu tànk yëpp nag di leen wax ni liggéey Sëñ Tuubaa rek moo wóor ndax bisu tey bii nii nekk na bis bu am leen si lu yomb la si caaxaan daal lu yomb la si caaxaan muy 31 décembre buñ si gisee suñu mbokkutu tànk yu bari ñëw fii nii dañ leen di sant bu baax nag di leen gërëm di gërëm si ñu àndal si organisation bi di leen sant bu baax a baax ndax wax dëgg fa yàlla kawe na suñu njort lool sax ndax bis daa am nu mu demee waaw dafa am nu mu demee nag moom moo tax nekk na loo xam ne daal sant nañ si bu wér a wér suñu xol dafa fees ba mënuñoo wax ju bëree bëri waaw waaye kawe na suñu njort daal ñu ngi leen di bàyyi nag ak Sëñ Tuubaa bu baax a baax mu fay leen ndax liñ doon xaar wax dëgg fa yàlla lii dafa kawe na suñu njort ñu ngi leen siy sant bu baax a baax di leen ci bëggee di sant suñu papa yi nag di sant suñu papa yi bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu jox Bilal mu am ay kàddu ñu si sànni rek. jërëjëf sëñ ak sa kàddu yi macha allah am na solo kon ñu jéem a jox kàddu gi suñu jëwriñ sëñ Bilal mu wax ñu moom nan la gisee bis bi ak njort bi nan la kiyee si moom daal ak xale yi tey jii comme lu nga wax sànq rek bisub 31 fii si dëkku tubaab yi nga xam ne tey jii ku nekk mënoon naa génn dem dafa ji lu ko neex mais yàlla xirtal leen ci liggéeyu sëñ Tuubaa yi waaw tey kon ñu jox sëñ Bilal mu sànni ñu ci ay kàddu rek ci témoignage yooyu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp rek di leen jox seen wàccuwaay di leen gërëm yéen ñëpp di sant comme ni ko sëñ sàng mi waxee rek ndax bis bi yaakaar naa ni su matul 30 ans su ëppul 30 ans mat na 30 ans ndax suñu bàyyi ñoo ko doon def ba tey jii nii mu wàcc suñuy loxo daanaka lu ci bëri ñun ñoo koy def ñoom dañoo ñëw rek di ñu gunge mais bis bi nii tey jii tout tànk yi ñoo koy def man nag li fi sàng am na fu mu waxee nag foofu laay ñëwaat mooy que ni yëf yi toll na foo xamante ne ñun ndaw ñi ñoo ko dese te comme ñun ñu ndaw ñi ñoo ko dese nañ gën a booloowaat gën a jàppante gën a suudente ndax suñ bàyyi ñoom seen wàllu wéy na ndax li ñu war a liggéey nañ ko fi ba pare ëllëg ñun lañ fiy bàyyi ñun ñi fiy bàyyi nag war nañoo gën a mën a booloowaat naam ñi ngi booloowaat ne mbooloo bi des na war nañu gën a mën a takkuwaat ndax mbooloo mooy doole ca bu ñuy wax ni kat luy jëm kanam wala luy jëm ëllëg ku ne ndaw ñee koy yore kon ndaw ñi war nañoo préparer seen bopp li ñu préparer seen bopp nag mooy jëm a mbooloo tey jëm suba di leen sant yéen ñëpp nag di leen gërëm di gën a tàllalaat suñuy loxo yéen ñëpp rek fépp foo xam ndaw nekk na ci rek nañ gën a mbooloo gën a jàppante ca xam ni comme que mbir mi suñuy loxo lay mujjee rëkk nañ ko rafetal ba bu mujjee suñuy loxo moom ñaaw ñu ngi leen di sant yéen ñii tamit di leen gërëm ak seen teewaay asalaamaaleykum wa rahmatullah
jërëjëf sëñ Bilal kàddu yi am na solo kon bu ko defee xam naa dañuy tàggatoo rek tey ñaan yàlla fekkee bis bay at nga liggéey bi bañ a nax saa si suñu loxo si barki ku tenn ku ñuy liggéeyee kon mbokk yi jërë ngeen jëf.